asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw buñ leen nuyoo leen ñaanal jàmm ñu ngi ñëw pour tontu ay laaj yu jot fan yi ci ñeenti poñ. laaj bu njëkk bi mi ngi yem ci wàllu tul, ñaareelu laaj bi ci wàllu sàcc muy càcc, benn bi mooy ku caabi féete ginnaaw muy wàllu kasso, benn bi ci wàllu ndox suuf muy jaan. ci loolu la nit ñi ëpp lu ñu indi seeni laaj, ak it wàllu cat. fi ñuy commencé muy wàllu tul. xam nga tul kii dafay laaj ndax tul dëgg am na. waaw lu am tul rek am na, effectivement tul am na. tul am na defe naa ni su xam-xam lu fi mag ñi bàyyi muy lu wér. am na si xam-xam cosaan, am na si alxuraan. tul bari na seulement tul bu ngeen gisee ñu bari mën nañ ko benn duñ ko nangoo liggéey, puisque liggéey tul dafa am risque. benn bi mooy ki ngay liggéeyal tul fokk mu wóor la ni du si def safaan, ndax yow ki ngay defal tul bi wóor la tant que amoo yaqin que ni deflu ko pour lor si ñeneen wala pour mun a të ñu bari wala ko liggéeyal. beneen bi aussi mooy tul bu ngeen gisee duñ sawar di ko liggéeyal ku toll si njaboot, ndax xam na tul yoo xam ne boo ko takkee pour nga am doom dafay jafe. loolu mbir mu doy waar la si tul. man ki ma jur ñu koy wax njool ndéem danaan liggéey tul si ñaari mbir. benn bi daana ko liggéey si lawbe bu daan dàq mbaamam ba yàtt wi dàmm mu sànni ko mu for ko si daan liggéey tul. daana liggéey tul aussi si garabu suuróor. am na tul boo xam ne bu la ko mosaan liggéeyal soo ko jëfandikoo, ndax tul yi ñu daan naan moom daan liggéey, bu ñu doon rey xar nga téye sa xar na du dagg, waxuma nag yow sa wàllu bopp. kon tul am na. laxat jaakum ak ayat kursi yu kese dañ ci liggéey tul. ba ñu gisee bis maa ngi leen di incité naa leen bu ngeen di génn di seen kër di leen jàng ñetti ayatul kursi yu ba su ngeen teg ñetti laxat jaam ngeen def ko, kooku rek day aar nit. sa kër rek boo fa jàngee benn faatiha ak benn laxat jaam benn kursi yu si kàttan yàlla dafay aar sa kër. kon kursi yu li si dafa yéeme, kay dañ si liggéey lu nekk. fexe nag di sellal te yor njàpp dafa baax, ndax saa yu génn njàpp rek yàlla mën na lu musal si lu bari. tul dafa bari ay façon. man si sama kaaraange bopp am na ñaari tur latin la, su ma ko bindee sama loxo bii bañ mën see dugg su may génn ci kàttan yàlla. kon tul bari na ay façon, mais nag gis ku la ko liggéeyal moo jafe. gis nga abajada rek, abajada gi boo daan dem guerre dañu saan liggéeyal ndomba kooku boo ko takkee si kàttanu yàlla da nga ñibbisi, te si abajada lañ koy liggéey. abajada lu doy waar la, lu doy waar la. kon lu am tur am na. ki si topp dafay laaj mu ni wàllu càcc, ndax galaaju sàcc dëgg am na. si galaaju sàcc am na. mos naa leen fi may dara si wàllu woowu ni leen garabu fuuf muy le sécurité longipediculata mooy nom scientifique, sécurité longipediculata mooy nom scientifique bi fuuf. garab googu soo ko xàncee nga def si juróom-ñaari taxaar wëggi ko sëg jur suul ko si gétt ga kenn du fa jël
kenn du fa génn dara soo fa jëlee dara sax da ngay toog xaar borom tànk bàyyi ko doo génn waaw lu leer yetu silmaxa soo ma ko indilee ma defal sa gàllaaj kër goo xamante ni boo ko suulee sa kër ku fa dugg gumba dootoo gis loolu gàllaaj sàcc la kon gàllaaj sàcc am na bari nay façon waaw ñu bàyyi si xel kii dani kaso ndax am na lu si mën a aar nit wala luy génne kaso bari na gàllaaj am na mag ñi dañ daan bindal wax bu ñu la ko bindalee nga wan na ko te du laal sa bëñ kenn mu laa dugal kaso kenn am na rabu àll tey woo xamante ni boo ko suuloon sa buntu kër kenn du ko jéggi la génne la yóbbu kaso kaso ay ñaan dana fa génne nit mais tax muy jafe léeg-léeg mooy dafa am sarax bi muy laaj te léeg-léeg ki nga koy defal mën na am mu am jafe-jafe pour matale sarax yooyu ndax dafa am ñu muy àndal kaso léeg-léeg gars yi du fa dugal nii rek dañ la fay dugal téye la fa ñuy dugal kaso ñu bari dañ leen di mën si gàllaaj moo tax génne na fa defa dafay am lu muy laaj léeg mu laaj ay sarax loolu ay ñaan kon mais am na de seulement nag lii problème bi mooy ki ngay génne kaso aussi wala ngay ñaanal mu génne kaso dangay fexe rek mu nekk koo xam ne moom du tooñkat du tooñul ndax it boo tooñee doo neex wàllu de doo neex protégé waaw jàppale ku ñu tooñ daal moo gën a yomb jàppale ku tooñ loolu jar na bàyyi xel muy lu jara bàyyi xel mu doxaa mataan yi ñi ko xam dëgg dégg neen kaso la mu xàn na jaxat mbir la wàllu jaan lay laa jaan waa jaan am ñu koy lugg jaan am na waaw mooy ñu koy commencé bismillahi xaa jaan ba si kullu jaan bunte noonu ñu ko xam dëgg am nañu jaar foofu waaye mbóot yooyu nag lu ñu mën a joxe loolu moom xam-xamu cosaan la xam biir néeg la mais li ma leen mën a may daal si wàllu jaan mooy boo gisee ko mu màtt boo jëlee limon rek nga nal ko dëbb tuuti ndoxu soble boobu ak ndoxu limon bi foo ko defee si màtt day wàcc dangal ci su ko defee nag soo paree nga xelli kaasu ndoxu limon jox ko mu naan kooku daal boo ko defee si kàttanu yàlla màtt boobu mën na la bañ a lor kooku dama leen koy may limon moom foo ko naanee sa avant jaan la màtt du looyu balaay la mukk mais fexe am ndoxu limon ak ndoxu soble nga boole ko def ko si màtt baax na lu si gaaw la pour wàcc dangal ci kon defe naa ñeent laaj yooyu moo fi ñoon bi ñuy jeexal nag mooy wàllu cat nag bari na ay bunt lool mais bi si gën a yéeme mooy 66 basmala 66 mooy li ma la wax basmala mooy bismillah rahmaan rahim nga bind ko 66 fois mais bu dee danga ko bëgg a faje wàllu cat wala njibar wala wàllu seytaane yooyu danga koy tas araf bi boo koy bind danga koy séparé ba fukki araf ak juróom-ñeent séparé wu nga baamtu ko 66 fois mu juróom-benn fukki yoon ak juróom-benn soo ko defee saafara jox ko nit mu naan si diw si dana tàggoo cat te yàlla na ko saar ak njabar yoon noonu bu dee da nga gis ko am métit nag lu métit bi tar métit yaram boobu soo bindee 70 basmala wala nga jàng ko rek ëf ko si ndoxu si zam-zam wala ndoxu taw wala ndoxu minéral au minéral nga jox ko mu naan diw si kàttanu yàlla métti woo dana arrêté foo fekkut sonn sax ak lu mu jàmbat ci métit jàngal 21 basmala nga ëf ko si métit woo yàlla na ko seral
sama gaay nag dégg naa sànq sama gaay yu bari yu ne Touba di wax ne daal gëj ñu dégg sëñ Samba Ndiaye si mbiru pro xam naa dañu déglul suma vidéo yi mu mujj def ndax barki dem rek wax naa si wàllu parrainage bi ba waxal leen ni man gisaguma fii ñu toll nii si wàllu yoon lu mën a téye Ousmane Sonko bokk si élection yi te man jàpp naa ne day bokk te it mosuñoo noppee di ñaan te ñu ngi ñaan ñu ngi si yàlla nag bu yàlla tas yaakaar en tout cas la yàlla mayoon bu ne nangu ko si kàttanu yàlla yaakaar tas ndax fi mu ne nii Ousmane moom ñi ko topp bari na de kon yàlla bu seen yaakaar tas yàlla na daal di yàlla dolli jàmm ak dal si réew mi dolli sutura dolli naataange fexe waxuma Ousmane rek waaye ñépp ñi nga xam ni caabi fi mu féete ginnaaw ñu mel ni oustaz Assane Seck bu Sen TV ñu ngi bàyyi xel bu baax si moom ku mel ni Karim Xurxan ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ay xeexkat la woon yàlla dimbal leen ñu génn foofu ñu nekk élection yi nag ñu ngi ñaan yàlla mu am si jàmm am si dal te ki gën si réew mi yàlla jox ko ki xam ne moo war a génn Sénégal si jafe-jafe yi mu nekk sànq dama laajte rek di jënd pomme rouge bi ñu ne ma dem na 300 te barki maa ngi ko jënd 250 kon ça veut dire que pomme verte bi war na àgg lu mu gàtt 250 comme bee dem na 300 may delloo njukkal nag waa Kirène ak waa Sewo parce que ñoom laa gis ni ba léegi daal ñoom bokkuñ si yokk bi ndax seen bouteille yaa ngi jar 1000 francs ba léegi kon yal na yàlla taxaw dool leen xéwal gën leen a yëkkati si yërmande boobu ñuy dawal ngir askan wi tey ñaan nit ñi nag ñu jënd ndox moom muy Kirène bi ak Sewo bi yal na yàlla dolli wér ak jàmm si réew mi